الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله. mbokki jullit yi mbokki taalibe yi ginnaaw bi leen nuyoo ziar leen yéen ñi nga xam ne bàyyi xel site bi Daara J TV tey di guddik juróomeel bi doon ñeent rakkan bu da nga tari ci Faatiha benn yoon Alam Nasrah ñetti yoon Lixlaas ñetti yoon. tey di guddik juróomeel bi képp ku ci tari Faatiha ñetti yoon Alam Nasrah ñetti yoon sëriñ bi wax na ne daa mel na ko aj junni at umra junni at te bépp baatu araf boo xam ne jàng na ko des na ko def ab yiw. suñu yóbbul tey nag moom nin ko baaxoo rek ci guddi juróomeel bi dañ ciy ndokkeel sëriñ Soxaybu bi nga xam ne mooy bind téere bi ci nin koy ndokkeelee mooy di ci jàngale lekk lu lew buñ ko seetloo at yëpp moom lañ koy jagleel ndax waajur wu jigéen dafa nekkoon soxna soo xam ne dafa baaxoo di lekk alalam. bis mu ànd ak soxna si koy toggal biñ demee ba ci àll bi soxna si gis li ko soxna si jox néew lool mu àbb mu ñaanal sunguf dolli ci ngir bañ mu ndoxe ñoo xam ne bi ko soxna si lekkee dafa luucu woolu ko ne ko xanaa danga maa jox lu ma moomut mu ne ko li nga ma joxoon dafa ndaw ma ñaanoon sunguf dolli ci mu ne ko dama baaxoo lekk sama alal saa bu ma lekkee alal jàmbur du ma mayut nii la may def. kon ñi ñaanal Sëriñ Soxaybu bi nga xam ne moo bind téere bi ak njabootam yàgg koo taxawal bis bi ci barkeb Alxuraan di ñaanal kooru jàmm jërë jëf. bismil ilaahi yanmuluha asalaamaaleykum wa rahmatulah yéen waa Sénégal yéen waa àddina wërngal këpp rawatina yéen waa dëkk bu sell bi di Touba te ma présenté leen tapisserie waa kër Serigne Massamba Mbacke Touba forage su baylaat kurni su belal ambokk yi yëngu lépp lu jëm ci wàllum tapisserie ay tapis yu rafet lool muxtaare méngoog jamono seen xeeti canapé amul ci mim réew seen xeeti photo yi amul ci mim réew loolu moom àddina wërngal këpp d'accord nan ko yow mi nga xamee ni dangaa bëgg décorer sa nekk yow mi nga xamee ni dangaa bëgg décorer sa salon ak nu mu mën di toll waaye itam yow mi nga xamee ni dangaa bëgg décorer sa place bi ngay liggéey wala sax sa werandaay seetal tapisserie waa kër Serigne Massamba Mbacke Touba forage su baylaat boo ko defee doo ko rëccun boo demee ñu jaay la njëggu xewle njëggu murite njëggu méngoog jamono te la ca neex mooy seen xeeti meuble amul ci mim réew xeeti meuble boo bëgg ci àddina boo réew da nga koy fekk waaw boo demee da ngay jàpp ne lii moom États-Unis la jógee wa lépp rek ci dëkk bu sell bi Touba la nga koy liggéeyee te la ci neex mooy ay xale yu ndaw ñoo koy liggéey macha allah mi ngi noonu xeeti meuble boo bëgg boo réew da nga koy fekk yu mujjee génn ci àddina bi day rafet lool day dëgër du foq du xomaat du màggeta ambokk yi mi ngi noonu bu waaye bëgg rek ak lu ci bëgg boo demee ñu daan la koy jaay dëggu xewale dëggu murite dëggu méngoog jamono mën nga jëkkoom 77 317 37 40 wala 77 457 32 12 wala 76 560 98 73 wala 76 561 13 14 ambokk yi mi ngi noonu rëmbati rëccu la yéexate ñàkk la yéen ñi nga xam ne da ngeen bëgg lu rafet yéen ñi nga xam ne da ngeen bëgg ay canapé yu dëgër yool nekk original rafet lool ba foo ko tege saar lak ñëpp daan lay naw dem leen seeti leen tapisserie waa kër Serigne Massamba Mbacke Touba forage su baylaat korni su belal boo leen ko defee delloo ko rëccu waxoon naa leen ko daan confirmel tapisserie waa kër Serigne Massamba Mbacke Touba forage su baylaat korni su belal ñu number one fii ci mim réew ak li ko war loolu moom àddina wërngal këpp d'accord ko lu rafet lu bees lu original boo ko bëggee am demal seeti tapisserie waa kër Serigne Massamba Mbacke Touba forage su baylaat korni su belal ya khayra wali safilu الله أكبر الله